billahi min ashaytaani irrajim bismillahi irrahmaani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim ya rabbana salli salatan lam yura naziruha mithluha laysat tura min al-qalaiq ala man faddala ala jamihim ma'an fadla ma'a salamin la yura wa lam yura min al-wara alladhi qad suyira nuran lahum muhammad wal ali wa sahbihi fil hali wal maali. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokk yi nuyu yëpp te leen siyaar ci sant jégglu fas yéene ñëw tey ngir andi ak laay biir ak fàttaleeku ñun ci ngëneelu weeru koor ak fàttaleeg yenn yi ci xadiis ak alxuraan dëra ci njariñ yi ci nekk li yàlla daal ñu koy def ñuy tax ñu gën ko bàyyi xel ak li ci yàlla diggeek xadiis ñu ci digle ci ku taxawee na ko war a taxawee ak tuyaaba yéen yàlla daal ñuy woor mujjee ko itam taxawaayu sëriñ bi ci loolu mu dam soññante suñ biir ñaan yàlla nangu ko te dimbali ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin te lépp mu nangu ko sellal ko te làq ñu ko fi yàq yëgul làqal ñu ko fi yàq yëgul te duy rëcc yi mu faral ñu ko soppil ñu ko aw yiw ci yërmande ak mbaaxam allahumma amin. weeru koor weer la wu màgg boo xam ne bu dee koor gi rek moom doon ne jullit ñi rek ko jagoo daana am ca diine yéen jiitu ni ko alxuraan waxe gannaaw a'uudu billahi min ashaytaani rajim ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaaman ma'duudaat faman kaana minkum mariidan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin ukhar wa ala alladina yutiquunahu fidyatun ta'aamu masaakiin faman tatawwa'a khayran fa huwa khayrun lahu wa an tasuumu khayrun lakum in kuntum ta'lamuun. yaar yoo xam suñ borom da ci waxanteeg ñu ko gëm teen woo ci tur wi yu leen tànnal lu ñu wuteeg ci ñeer muy tur way gëm den xamal ne moom yàlla farataal na ci ñoom jaam yi ko gëm ñu ko koor ni mu ko farataale woon te ñi leen jiitu woon ci ñun diine yéen jiitu woon daal di leeral nag leeralal leen xel la ci tax mu farataal ko mooy njariñ yi mu war a jur te mooy njariñ li ci gën a màgg tey xikma bi ci gën a kawe loola moo di koor kii woor day mel ne koor gi muy def jumtukaay li mu ci waajale boppam ba mën a sàkkul boppam ak ragal yàlla gi nga xam ne mooy jëfe ndigal bàyyi tere jëfe ndigal yi ak doonte am na ay mettit wala yu ciy nekk ngir sàkku ngërëm suñu borom ak bàyyi tere yi ak doonte neexee ca bakkan loolu kii woor da koy mën a jàngate te koor gi loolu la ko jural te mën na ko ci jàngate itam ndax koor weesuur rek fekk loo bëgg lool muy lekk ak naan gis ko ne te dara dox sa diggante ak moom nga bañ ko rek nga bàyyi ko ngir yàlla ak fekk loo xam ne gis na ci yow muy bañ a lekk bañ a naan nga def ko te boo làqatu woon def ko kenn du la yëg waaye nga bañ koo def ngir sa diggante ak sa borom kon demee ne jëmmi koor rek sax ak ragal yàlla la làmboo tey bind la ci nit ki bu ñu ko mën a jëlee wala mën a la'allakum tattaqun ndax léegi ngeen ragal yàlla ndax bu ko nit ki bu ko déggee bind bi koor di joxe bu koor gi jàllee itam am jël na bind bu rëy bu ko mën a gën a dimbale ci mu ragal yàlla wéyale loolu mooy nag li tax ñu gën ko farataal suñ borom tekk itam ne koor gi ma farataal ci yéen itam ay fan yu néew rek la ci yërmande yàlla fan yu néew la yu ñu wàññi rek ndax di gën kaa bari du ëpp fanweer moom te li ci gën a bari juróom-ñett lay doon te yàlla mënoon naa farataal ci yéen woor jamono yëpp bu ko neexoon te defu ko li tax mu farataal ay fan yu néew rek mu wenn weer rek ci fukki weer ak ñaar yi loolu yërëm leen ak yërmande ko am ci yéen ak ñeewante ko am ci yéen rek moo ko waral te teewul kat yërmande ji mu def noonu li muy bari nga ne fukki weer ak ñaar la at mi mu tànn ci wenn weer rek farataal ko teewut sax ñu ko farataal ki nga xam ne daa amee wér di ko xam ne bu wooree da koy lor ak ki nekk ci tukki nga xam ne bu woor gi day métti ci moom may nañ leen ñu bañ a woor saa buñ demee bu ñibbisi wala kee bu demee ba wér bu koor gi jàllee ñu xool fan yu tolloo yi ñu warutoon ñu fay ko ci weneen weer bu fekkoon ak donte weer yëpp sax la woon donte weer ko rek lañ nekkoon ci tukki boo xam ne tukki bu mat doxa wàññi te dagan rek sañ nañu bañ a woor waaye kon nag bu fekkee weer yëpp la ñu warut dem dañu xool weeru koor woon fan yooyu nañ toll woon xam fan weer la woon wala ñaar fukki juróom-ñeent la woon saa bu ñu demee ba koor gi jàll bañ amuñu fay fan yooyu ñu fay fan yu toll noonu bu doon ay fukki fan la itam ñu fay fukki fan loolu ci yërmande suñu borom la nekk ci yërmande suñu borom ak ñeewatu xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mënees na ko ci jàngate
bokk na ci njëriñu koor nag ak tuyaaba ci yàlla dégg bokk na ci yàlla wax na ci hadiisu qudsi yi ne jaamu yàlla yi koor goo xam da ko jagleel koor ne koor moom maa ko moom sama mbirum bopp la maa ko fayal saa bopp daane ki woor ñaari mbégte lay am buy dog day bég ndax xéwal li muy dogoo bu dajeeg boroomam itam ba mu koy fay mu béggati boole ca teg ci itam giñ naa ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam teg ci itam ne giñ naa ci suñ borom mi nga xam ne sama bakkan mi ci loxoom te loolu giñ lu mu baaxoon giñe la ne xetu gémmiñu ki woor di ci génn ci xetam nga xam ne day xaw a naqari moo gën a neex fa yàlla xetu misk. hadis boobu mooy as-sawmu lii wa ana ajzi bi inna lis-saa'imi farxatayn ida aftara farix wa ida laqiya allaha fa jasaahu farix walladi nafsi bi yadihi la xaluufu fami s-saa'imi atyabu inda allahi min riixi misk. hadis boobu imaam Ahmad indi na ko ci musnadam. li ko def mooy koor daa doon loo xam ne mu dox diggante nit ki boromam nga ne comme ko xut mën na ko bañ a xam te yéen jaamu yàlla ci nag yi gën a bari nit mën na caa teg loxo loolu tax xëy na nee ñu su mu ne koor maa ko moom. Anas itam jël na ci moom hadis boo xam ne mawquuf la mu wax ne suñ borom am na ndabal teraanga loo xam ne bët mësuta tegu ci lu nu mel nopp mësu koo dégg mësuta toq ci xelum doomu aadama na mel ak neexe te kat ñi ci toog di jëfandiku mooy ñi waroon rek. muy faana anasin mawqufan inna lillahi maidatan lam tara mislaha aynun walam tasmax udunu wala xatara ala qalbi bashar laa yaqudu alayha illa as-saimun. kon yi ci soññee ma bari na bokk na ci hadis bi wax ne ki wóor ëllëg am na buntub àjjana bu ñu tuddee boo xam ne ab buntam la ñu koy wax rayyaan nga ña waroon rek ñoo ci duggee yomal xiyaam kenn du ci dugg ñoom. ña waroon bu ñu dugg ba ñëpp dugg la dañ koy daal tëj kenn du ca jaar ku dul ñoom loolu itam ngëneel la du yàlla def ci koor ak tuyaa bi ci nekk mooy inna lis-saa'imi baaban fil jannati yuqaalu lahu ar-rayyaan yadxulu minhu as-saa'imuun yawma al-qiyaama laa yadxulu minhu ahadun ghayruhum yuqaalu ayna as-saa'imuun dañ leen di woo ana ñu waroon fa yaqumuuna ñu daal di jug fa yadxuluun ñu cay tàbbi fa izaa daxalu bu ñu ci tàbbee ba noppi rek ughliqa ñu tëyif bunt ba fa lam yadxul minhu ahadun keneen du ca duggaat. te bunt boobu am na benn riwaay boo xamante ne man daxala minhu sharib wa man shariba laa yadma'u abadan ku ca dugg dana naan te ku ca naan dootu marati. kon loolu lépp ay ngëneel la yu ñu indi ci tam am ngëneelu koor yu nekk ci tuyaaba yu nekk ci koor. Kaabul axbaar itam nee na suñ borom waxoon na yonent yàlla Muusaa ne ko man de waat naa warlu ci sama bopp itam ne képp ko maral boppam te sama jëmu tax mooy ko woor ëllëg yawmal qiyaam danaa ko màndal mooy inni aaritu ala nafsi annahu man xattasa nafsahu lii an uriyahu yawmal qiyaama. kon loolu yëpp ay ngëneel la yoo xam ne ñëw na hadiis saxal ko nit ci tam nekk ci biir tam nekk ci woor nga ne ki woor te yàlla tax dana ko ci amee tiyaaba ju rëy la tam doy sëkk-sëkk ragal yàlla gi mu jur rek doyoon na sëkk-sëkk ndax àjjana u'iddat lil muttaqiin la kon wax ñi ko ragal le ko yàlla daal kon luy tax a dem àjjana doy na sëkk. ba tey itam yonent bi sallallahu taala koor itam bokk na ci njëriñam day fekk tawat day fekk ak wéradi ndax wax nañ ne Luqmaanul Hakim mu baax moomee alxuraan di tudd waxoon na doomam ji ba nga koy laabere na ko ak biir muy ak mbàq saa bu feesee rek xalaat day lu du mën a liggéeyati xel mi itam day mel luy nelaw cëri daal di tayel ci jaamu yàlla muy idam talaatil mahida xarisatil fikra wa naamatil fitna wa sakaratil a'daa'u anil ibaada. Seydina Ali itam nee woon na kuy lekk lu bari day nelaw lu bari te kuy nelaw lu bari yiw bari faat ko man akala kasiran naama kasira wa man naama kasira faatahu xayrun kasir. Imaamu Shaafi nee na woon reggaay day diisal yaram di dindi ak yeewu xalaat akum xel di xëcc nelaw di taayiloo boroom ci jaamu yàlla muy ashbahu yusqilul badan wa yusilul fitna wa yajlibu nawma wa yadahu saahibuhu anil ibaada. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon na itam ne doomu aadama doonoo ko ay tibb rek yu muy mën a taxawale ndiggam mënta ñàkk nag mënta ñàkk jëfandikoo kon na xaaj li muy jëfandikoo biiram ñetti xaaj benn bi ñam benn bi naan benn bi lu mën a nooyee
mooy bi hasbi ibni aadama luqaymatin yuqimna sulbah fa ida kaana labudda faaxilan fa thuluthun li taamihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. kon yooyu yëpp rek day wane ne koor te it koor day joxe wér-gu-yaram ndax ñëw na ci hadis ne sawmu tasixu na ngeen di woor ba nga ko defee da ngeen wér te dem na ba xam-xam yu mujj yi saxal ne koor bari na wérdu yu bare yoo xam ne da koy faj yu bare ci wérdu yoo xam ne dem nañ ba xam-xam ak xam-xam médecine saxal ne koor bari na wérdu yu bare yoo xam ne koor a gaaw da koy faj. kon koor bu weesoo jaamu yàlla gi ndigal suñu borom léegi tiyaaba ji njariñ lu saahir la am mooy day dindi tawat yu bari da ko faj. Yonent bi sallallahu bokk na ci njariñu koor itam waxoon na ni ndox maa ni ku ñu mën a am soxnaan ut soxna na ko wut ku ko mënul nag na dem ab gisam ndax mooy tax ku ñu mën a wut soxna na ko wut ndax mooy tax moo gën a dem ab gisam gën a sàmm payam ku ko mënul nag nay woor ndax koor day fekk bànneex dina ko aar ci dox diggante nit keeg mooy yàlla googu. muy yaa ma'shara shabaab man istataa'a minkumul baa'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wijaah. weeru koor nag bari na ngeen lool bokk na ci kon borom xam-xam bu ñu wax Ibnul Jawzi daa wax ne weer yi fukki weer ak ñaar la xaw a nuroon teeg fukki doomi yonent yàlla Yaqub alayhi salaam ak ñaar ya boo ci boole Yuusuf. weeru koor it noonu la mel ci biir weer yi waaye nag mu ne ni Yuusuf alayhi salaam Seydina Yuusuf alayhi salaam gën a woon mbokkam yooyee def ko benn noonu la weeru koor nga ne moom la ci baayam gënoon a bëgg weeru koor itam noonu la suñu borom gën a bëgg ci weer yi ca yëpp mooy lu mu ne li Ibnul Jawzi wax ne as-suhuru isnay xasara wala isnay xasara dane woon as-suhuru al isnay xasara wala al isnay xasara ka misli awlaadi Yaqub alayhi salaam wa shahru ramadaan bayna ash-shuhuri ka Yuusuf bayna ixwatihi fa kamaa anna Yuusufa alayhi salaam ahabbu al-awlaadi ilaa Yaqub kadaalika ramadaanu ahabbu ash-shuhuri ilaa allaami al-ghuyuub. àtte bi nag ci lislaam mooy weeru koor bu dee jullit di mukallaf te amul ngànt farata lay doon ci moom ku woowee ab yéefar la dañ koy bu ñu ko yëgee dañ koy jàpp ko duggoon ci diine génn ñett fan lay koy may mu tuub bu ko defut ñu ray ko bu dee bu fekkee ne wér nangu na war na ba defu ko na moom bu ñu ko yëgee benn bis waxtu yéene weesoogut dañ koy daal di wax dal di yéene wéru suba wóoru bi waxtu yéene wa jàll na dañ koy rey bu ñu ko lislaam di àtte dañuy jël jaas dóor ci baat ba mu dee loolu mooy àtte bi ci lislaam. sëriñ bi itam noonu da mu ñëwee ci mujjantal ci sëriñ bi itam noonu dafa ko woon weeru koor lool sëriñ Basiir wax na ne bu weeru koor mosaan jublu si day wax ne na ngeen tàmbale nemmu seen xool te bàyyi ko xel bu baax ndax saytaane kat day xam ne dañ ko jéng ci weeru koor ba nim daan mën du ko mën moo tax nag bu rajab jegesee fas yéene bàyyi seen xol dañuy fas yéene neen ay nen yoo xam ne bu weeru koor ñëwee bu ñu ko jéngee mu toj wutu ko ci yàq gi bu jàllaatee na mu jàllaat kon nit ki war naa ba gën a bàyyi xel bu weeru koor jege ci tuub ak gën a nemm ko xolam. bokk na ci wax sëñ Basiru ci mën la baax xadim bokk na ci lim ci indi ci wax ne sëñ bi ne fonkoon weeru koor laagoon na ca daanaka li ñu wax ay ndogu yi nii dañuy taal ay cin yoo xam ne ay café kataaya daanaka ba waxtu kii jot ndax daa dogal ay nit tuyaaba ju rëy rëy di cee nekk tuyaaba yi dañoo addis ne képp ko dogal kenn da ngay am tuyaaba yi kooram googee noonu la ci dajaan soññe ba xam ne sëriñ bi weeru koor ci sàmmam àggoon na ci weeru koor ku wóoru daw ko nangoo def lu dara bokk na ci yem ne da ci daan soññee bu baax a baax gis nga sax am na xasida gi lam mu goo xam ne sëñ bi ñuy woor la ko jagleel di ci waxtu yàlla jeen yàlla dikk àllak loolu lépp day wane rek ni kon weeru koor weer la bu mat a yittewoo te mat a góorgóorlu te mat a bàyyi xel ci gën itam ci lu baax lépp lu kii def ci lu dul weeru koor da ci am tuyaaba ju rëy rëy waaye weeru koor nag tuyaaba ji day dolli ko waaye ci jaamu yàlla yëpp ci baax waaye ci gën nag mooy bari la jàng alxuraan ak joxe te yàlla tax niki leedeeg saraxeeg joxe ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñaar yooyu la ci leen ëpp def soxna Aysa daa waxoon ne radiyallahu anha ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo gënoon tabe nit ñëpp waaye weeru koor fi mu daan gën a tabee nag mooy bu weeru koor ndax weeru koor bu ñëwee woon de mel na ngeen loolu dërëndi loo xalaat rek mu jox la ko sëñ bi itam noonu dafa caa royee weeru koor ñëwee ak tabam da daan yokk ba nee ñu ko xamoon bu weeru koor ñëwee moom
ñu bari ci lañ gaan am na ñoo xam ne ñu amee bëgg ci moom weeru koor weeru gàmmu dañu ci lañ kaan dàkk nga xam nañ la loo ko jox rek ñaare mu kii la ko bu dee weeru bu jege see bu la wax man xanaa danga koy waajale gan gi neen ni suñ Basiru nee na bu weeru koor duggee itam sëriñ bi loo ko nit ki wax ci biir yi fi daggan yi xeeti xëy na ay xeeti sa yooyu daan la waaw bu ñu waree ndax weeru koor moom loolu lépp day wane rek fi mu ko fonkoon fi mu ko tegoon waaye ñaari jaam yàlla yi gën a ëpp doole mooy ñaar yooyu ñu bari la jàngal Alxuraan nag yër tafsir rek xeet yu mel noonu ak nag joxe leela aw ñam ak saraxeek yooyu. waaw koor nag bu ñuy wax koor mooy nit ki woor rek ndax ñu wax woor mooy bàyyi lekk bàyyi naan li dara fi njëkk fajar jote ba fi jant bi sooy ak bàyyi bépp xeeti caaxaan rawatina nag mooy yàlla ndax hadiis kat Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na koo xam ne woor na ma noppi te bàyyiwut ay caaxaan ak bàyyiwut wax lu bon ak jëf lu bon kooku yàlla amul soxla ci bàyyi lekk ak naanam kon kooku wóorul sëñ bi itam nee na woon ci sa subaan baraana kuy xiif ànd ak mbooloo mi naan day wóor te ba léegi yomal xiyam du ci am dara du ci am pay loolu kon moo tax moytu la wax ku ci def ndax mën naa wóoru moytu koor tekkuwut bàyyi lekk bàyyi naan kese déedéet mooy bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi wàlli bàkkaar yi bàyyi caaxaan ñi nga xam ne caaxaan la sax rek nga moytu ko te lépp te jëm yàlla tax tey koor dina wóor nga def ko rek ngir jëm yàlla nga yàlla sàkku rek teewam loolu moo tax ñu naan koor mooy koor gi santaane kon loolu mën naa bàyyi xel ñu bokk ci gën a góorgóorlu kon loolu laa bëgg ci doon indi yàlla na suñ borom nangu ko te boo nañu ci dimbale bañ joxee ko ni mu ko bëgg itam nangul ñu lépp ci yërmande ak baaxam ak ci barkeb sëñ bi allahumma amin allahumma amin subhana rabbika bil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi ko doon def nag tey jii di bisub àllarba di ñaar fan ak juróom-ñeent ci saxbaan ci atum junneeg ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay ga ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay tolloog ñaar fan ak ñaar ci weeru mars ci atum ñaari junneeg ñaar fukk ak ñett di 2023 ci ati jant bi subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin allahumma salli wa sallim wa baarik ala sayyidina wa mawlaana muhammadin an-nabiyyil ummiyil habiibil aalil qadril aziimil jaahi wa ala aalihi wa sahbihi wa qadimihi adda maa alimta wa zinata maa alimta wa mil'a maa alimta